gis nga réew mu sa baax ci àdduna dafa am génération boo xam ne dafa nangu joxe lépp pour que suñu doom yi ma gis nii xale yi am juróomi at tekk bi Sénégal bu gën Sénégal bi Macky Sall waruñoo ëpp fu ma de moom ak ñett wala juróom nit yi mu àndal waruñoo ëpp fu la barki démb nag dem nañu fay ay nit xam nga ñun suñu man fi mu ne nii xaw moon sax dinaa fekk lii amul kenn ci yéen koo xam ne jox nañ ko 50 francs ñoom barki démb dem nañu fay ay nit ñii 2000 ñii 5000 yéen ñëpp gisandoo ngeen xale yi nee nañu ñun Sonko la ñu àndal kaas moo ñu tax a ñëw fii kaasu Mbàkke moo ñu tax a ñëw fii waaye li am solo ci daje boobu am na benn homme politique bu dëkk fii Parcelles nee na homme politique boobu nee na léegi dafa am fit kooku maa ko xam man maa ko xam ku gën a burkat kooku ci àdduna amul waaye nee na léegi dafa am fit ba ñun lay gàncax homme politique boobu ñu koy tuddee Amadou Ba ndax man bokkuma ak moom man damay jaar ci digg ba nee na force restera à la loi gis na si force devait rester à la loi moom tey mi ngi taxaw ci kanamu yoon di layoo fu mu jëlee ay milliards Sénégal ñu warul wax rek ñooy wax tappale bi tax na bu ko amuloon fit ku waroon wax tey moom